MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. xel à travers ci la MDN TV ak Niayes Info comme ni nga xamante ni noonu lañ leen ko waxee woon vos besoins sont nos priorités duñu ci jug benn yoon actuellement nag kenn ëmpale wul ni ñu ngi fii ci kër couvrir li nga xamante ne moo fi am jamono ji muy gàmm bi nga xamante ne chaque année dañ koy amal waaye tey nag ñu nemm ko fi benn personnalité bu nga xamante ni fii kenn dootu ko naataam ci réew mi kenn dootul naataam itam taxawaayam ak liggéeyam ci biir réew mi xam naa directement rek dama koy bàyyi mu nuyoo Tata Aïda bu ko defee ñu doog a mën a wéyal waxtaane Tata ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu waa Mbir Ndaw yëpp di kontaan tam ci sama teewaay. macha allah tey nag ñu gis la nga bàyyi li nga doon def yëpp ñëw fii ci kër Mbir Ndaw pour fekk si li nga xamante ne moom mooy gàmm bi lan ban lien moo la boole ak waa Kër Mbir ba nga def sacrifice bu mag bi. waaw tey sax dañu bari woon ay contraintes te xam nga 8 mars bi ñu bari dañ koy bëgg a célébrer te SCOFI bu Bambey dañ ma jëloon comme modèle alors mais dañ fa jógee ñu dem Darou Mousty tey aussi la màggal gi waaye mënuma woon bañ a ñëw fii Kër Mbir Ndaw ndax Bachir Agne bi nga xam ne daf fi bokk ba pare Cheikh Ibrahima Thiam di nitam ñu ñëw jege sëriñ bi ñu ñëw bi ñu yegsee aussi gis monsieur le maire li ma ko wax il a été très généreux parce que ñëw accueillir ñu dalal ñu ba ñu def ni ñu ngi ci suñu dëkk loolu c'est très important wax dëgg yàlla bi ñu fii ñëw xamuñu woon ne boobu accueil lañ ñuy réserver ñu ñëw aussi le sous-préfet Ndong ñu fekk ko fi tey ñu dañ ko xam parce que dafa nekkoon suñu département wax dëgg yàlla ñu am ay relations yu bari bi ma nekkee ministre sam ma doon liggéey moom ci lu bari ci këru diine yi loolu yëpp nekk un ensemble de satisfaction boo xam ne moom lañ fi am ci gàmm goo xam ne mësuñu fi ñëw mais tey jël nañ ci mbégte moo xam ne dañu jàpp ne dootuñu ko tardé d'autant plus que at yi yëpp gàmm gi amul ndax Covid bi wax dëgg tey mu am mu nekk de grandes retrouvailles ma bég ci lool yal na ko yàlla saxal te maa ngi gërëm waa Kër Mbir Ndaw yëpp di leen gërëm yéen ci seen bopp di leen sant parce que yu mel ni dafa jar relayer parce que ay espace de convergence la boo xam ne ci la nit ñi di daje di sottante xalaat di waxtaan di fàtte yeneen yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi te di ko yàq. bala ngaa dem rek sa ñu profité aussi parce que comme da nga ko wax da nga ko junj sànq ci sa biir wax tey di 8 mars journée internationale de la femme ñu bëri di ko màggal waaye comme ni nga ko waxee sànq fi ñu jógee léegi dañ ci brossale benn question bu ndaw rek mooy jamono ji ci réew mi kenn umpalewul ne dundinu ndaw ñi jaxasoo na surtout ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi ban conseil nga yëkkate jëmale ko ci ñi nga xamante ne mooy à l'endroit de ces jeunes femmes. waaw xam nga Sénégal dañu am ay valeurs te valeurs yooyu suñu ko perdre rek dootuñu ko am parce que mooy valeur kersa amatul jom amatul ngor gi nga fekk ci sa néeg ndey da nga ko war a considérer respecter sa bopp te jigéen ñi ñuy utiliser ñu bàyyi ko parce que jigéen kenn waru ko utiliser dañ ko war a sagal suturaal ko man nag 8 mars du sama fête man 7 mars mooy sama fête. macha allah. MDN TV, vos besoins sont nos priorités. N'oubliez surtout pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.